xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tàlleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bilal Diatta te aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di nekk actuel maire ca biir Kër Massar daal di féetewoo ci parti bi di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci conflit bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. si li ni mel kii di Bilal Diatta ne moo ngi yëkkati ñaari loxoom yëkkati kàddoom di sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir kookee mu daal di ñibbisi ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoon bu mu daal di jël du yoon boobee la diggoon Sénégalais yi que ne dina ko daal di jël ginnaaw ba mu daan dàggaan kàddu askan wi ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ daan amal meetingu Kër Massar bi foofu lañ déggee woon son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu daan nekk secrétaire général ci biir parti bii di Pastef mu daal di wax que ne moom candidat kum gëm ku muy topp du kenn ku dul Ousmane Sonko mi nga xam ne moom moo nekk président wu parti bii di Pastef ne li ni mel moom la gëm ko ba tey que ne moom moo daal di nekk ci fond pensée wu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne li ni mel moom moo sabab muy sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir kookee daal di retourner ci yoon bu mu daal di jël daal di dellu siwaat ci concept initial bi te moom mooy ñu àndandoo ñoom ñëpp xàccandoo dóorandoo daal di bootu ci ginnaaw président Ousmane Sonko mi nga xam ne idéologie conceptam moom moo sabab ba mu désigné son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Sénégalais yi daal di koy votel xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.